أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi nuyu mboolem jullit yi fi teew ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu topp ci jumtuwaayu xarala yi moo xam site internet wala télévision wala rajo yi ñu ngi ciy déglu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel di leen balu àq di balu àq jëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem njabatuk xaadimu rasul di am mbégte di sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala moom mi ñu may kàttan ak man-man ak wér bu ñu teewoon fi daaw ngir tàmbali liggéey bu am solo bi nga xam ne daaira muxaddamatul xidma da koy def at mu jot ci weeru koor ci ndigalul cheikh Mouhamadul Muntaxa kon ñi ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala mi ñu mayoon kàttan googu daaw may ñu tamit ñu teewe ku ren fas yéene tàmbali liggéey bi nga xam ne benn pàcc la ci liggéeyu daayira muxaddamatul xidma ci koor gi muy lu aju ci wàllu waxtaanu diine yi nga xam ne lañnatu saqaafa bi di commission culturelle bi moo koy taxawee ànd ko ak mboolem waa daayira muxaddamatul xidma ci njiitul sëriñ Afiya Buso mu ànd ak ay iftaar ay ndogu yoo xam ne ni ngeen ko xamee incha allah ni mi demee mbooloo mu bari di fi teew mbooloo mu bari di teew fii ci jataay bi di teew waxtaan yi mu doon loo xam ne dañ ciy jubloo berndeel ruu yi ngir lu leen jariñ ci seen diine ak lu leen jariñ ci seen aada man cee jariñu fii ak fële ñu jëm incha allah ren jii nag niñ ko daa defee tànn nañ ay tomb yu ama am solo yoo xam ne yenn yi ay duruus lañ koy tuddee mu aju ci ay bind yoo xam ne dañ koy jàngale muy jege nit ki yoo xam ne dana fàttali ki xam jariñ ki xamut yooyu tànn nañ ci fukk ak ñaar yoo xam ne ay duruus lañ leen di tudde yoo xam ne benn bu ci nekk su ñëwee dafay mel ne moo dàq moroomam dafay mel ne moo ëpp njariñ moroomam ci ak am solo niki noonu tamit li ñuy wax ay mawduxaat muy ay tomb yoo xam ne dafay jamono da koy laaj maanaam yoo xam ne jamono jii ñu toll dafa laaj ñu waxtaan ci moo xam ci jikko yi lay aju moo xam ci kilifa yi aada yi lay doon moo xam ci ñëpp rek ñëpp ciy jël seen wàll loolu tamit tànn nañ ci fukk ak benn niki noonu ak ñeenti fatawaa yoo xam ne dana am ci biir koor gi képp koo xam ne am na ab laaj bu mën a doon moo xam ci jataay bi nga nekk moo xam da ngay topp jataay bi soo ko yónnee dañ la mën a tontu ci jataay yooyu nga xam ne ay fatawaa lay doon incha allahu rabbi ren ji noonu lay doxe ñi ngi ñaan sunu borom mu kàttanal ñu te may ñu ak wér ba ñu mën koo defe ni ñu raw ni ñu ko daa defee barakati xaadim rasul mu bokk ci tomb yooyu yi nga xam ne moom la ñuy tudde ay duruus suñu jataay bii ñuy ubbee tey ci lay bokk kenn ku nekk xam na ne jaadu na su weeru koor teroo ñu fàttaliku ay bind ci lu aju ci koor muy koor ci boppam ay atteem ak i tegginam atte yi nga xam ne mooy attey koor ak teggin yi nga xam ne nit ki koy def war na koo làmboo loolu jàpp naa ne danay amal solo jullit bi nga xam ne mi ngi dugg ci weeru tedd wii di weeru barkeel di weeru yërmande di weeru gore ci sawara di weeru njëggal kon nit ku nekk rek sunu borom dafa waral ci moom saa suy dugg ci mbir jaamu gu mën a doon
mu xam la ca sunu borom àtte la cay farata ya ak sunna ya ak la koy yàq ak la koy defar ak teggin yam ci war a làmboo loolu tax kon tomb bi ñëw na ci bind bi ñuy joxe ñëw na ci waxtoom ñu war cee ànd nag ak sunu mbokk di boroom xam-xam sëriñ Mamor Mbakke xam sa diine di sëriñ Mamor Mbakke mu sëriñ Jili Gànnaar moom sëriñ Mor Soxna moom Mamor Jaara moom la ñu àndal ci waxtaan wi mu war ñoo indil ci sawmu Ramadan ahkaamun wa adab maanaa koor ak ay atteem ak ay tegginam insha allahu rabbi xam ngeen ne tamit borom liggéey bi nga xam ne mooy jëwri ni ki ñu koy liggéeyal di Cheikh Mahamadul Muntaqa saa su nekk bu ñuy tàmbali dana fi yabal ay ndaw yoo xam ne ñooy ubbi jataay bi taaral ko ñu ngi leen di bàyyi xel insha allah bu waxtaan wi jeexee danañu teew yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi ngir ñaanal ñu sóobu ci liggéey bi kon su ko defee dañuy njëkkante ak waxtu wi jébbal kàddu gi sëriñ Mamor mu indi bind bi nga xam ne waajal na ko ngir ñu fas ko yéene jariñoo kon ñi ngi bàyyi xel bokk yépp rek ñu ànd ko déglu ak teewlu fas ci yéene jariñoo kon sëriñ bismillah di ci balu ñépp xaq di ko balit ñépp ñaan suñ borom nii nu ci sooboo mu defal nu kàttanug man koo matalin wu dëppoog nit ñi di ko sante te ñu nangul nu ko te fulal nu ko te yàggaloo nu ko fekke yàgg nu ko fekkeloo fekk gu ànd ak tal xéewal ak mucc ci barke Seexul Xadiim jiital ci siyaar bi ak ndokkeel gi Seex Mahamadu Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa ñaan sunu Boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko lool ba mboolem ay naalam ak yéenam lépp mu mottali ko ci sagom te lépp nu ànd ko ak moom waaye ndokkeel it daayiratu Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu am solo bii nga xam ne benn la ci seeni liggéey mu nekk liggéey bu am solo bu njariñam yaatu lool jëm ci jullit ñépp te di ko amal at mu nekk ci jamono ji ñaan suñu Boroom ñuy gën a am ay ndam ci liggéey bi te lépp dafa ngërëm Sëriñ Tuubaa ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxe léegi tomb tey bi di shahru ramadana ahkaamun wa aadaab weeru koor dafa làmboo ay àtte yooyu lislaam ci fànn yu bare bari làmboo ay teggin te lu jaadu nag ci kiy jëfandikoo jaamu gi mu ràññale yooya xàmmee ko ba mën koo def defin wu dëppoo ak ni ko ko sante mooy tax mu sell te sell ga mooy tax ñu nangu waaye bala ñoo sóobu ci lool nag dañ jiital muxaddima bu yaatu boo xam dañ ci xamle dayob weer wi màggaayam
tedd nga am ni ko war a jàppe door a jëm nag ci àtte yeeg teggin yeeg la caaju xam nañ ne koor ak jaamu yàlla la jaamu yàlla yaram ak ruux jëf la ju yaram di def waaye mu nekk muy ànd ak pas-pas ak yëg-yëg ci wàllu ko ruux jaam bi di ko jaamoo borom subhanahu wa taala sunu borom yi nga moo ko farataal ci jaam ñi taal tax mu farataal ko bokk ca ngir yar seeni bakkan ak nga defar seeni jikko muy jubbanti ko ak laabal seeni xol ngir ñu nekk ay julit yu gëm yàlla yu sellal yu yiw yu baax ngir ñu ragal yàlla dëgg-dëgg ak ragalam loolu na tax na mu am ay mbir yu bari yoo xam ne kii woor war na koo bàyyi xel ngir sàkku ci ngërëmal borom bi subhanahu wa taala bëgg cee tudd yenn ci misaal bi ci njëkk ñu xam ne mbir mu nekk dafa am wasiila am gaaya wasiila mooy yoon wi ngay jaar ngir mën a àgg ci mbir gaaya ba nag mooy fa la tax a jóg gaayab koor nag ab dayoom mooy topp yàlla lépp jublu gi lépp mooy topp yàlla subhanahu wa taala kon jullit bi faaw dafay topp yàlla ci jëfe ay ndigalam ak bàyyi tereem loolu mooy dëggal la mu waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun dama farataal ci yéen koor ni ma ko farataal ñeel njiit woon lépp nag la ko tax a jóg la ma ci jublu mooy lañ cay jëli mooy ngir ngeen ragal yàlla la'allakum tattaqun taqwa kon mooy lañ cay sàkku jullit bi kon sañ a yaakaar ci yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ko ci la jiitoon lépp ci ay bàkkaaram waaye di ca mébétit ak gore ci sawara ak tàbbi aljanna te sunu Boroom daal diggoon na ko yonent bi saasam ak ñi aju ci moom ne man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi rawaahu Nasaa'i képp ku woor ramadaan weeru koor te lépp mu teg ko ci gëm yàlla ak sàkku tiyaaba yàlla jégal ko la jiitoon lépp ci ay bakkaaram Nasaa'i yu moo nettali xadis boobu ñëw na ci xadis xudsi it suñ Boroom wax ne jëf yépp jëf ju mën a doon ju jaam bi jëf jaam bi moom jëf ji ba mu des koor ma man yàlla maa ko fee sama bopp kullu amali ibni aadama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi dëgg-dëgg yàlla moom jëf yépp yàllaa ko moom kon suy tànnee kon nag jagoo ko ne maa ko moom donte moom yépp kon askan gi mu askane boppam dafa wane rek kon dayo moom ak fu ko ak yitte ju mu ko jox ak ñor bu mu ko ñor ak màgg goo xam ne màgg na ko Buxaari yi ak Muslim ko ci nag solo na xadisa boobu ba ko ñaareel mooy ixlaas sellal dafa bokk ci jikkoy aji woor ak gépp jaam yàlla bu sunu gu nit di def aji woor faw dafay màndarga wa dafay jikkoy sellal ngir yàlla azza wa jalla te mooy lépp nu jëf ne yàlla dong mu tax maanaam koor gi mu yor na jëm yàlla dong mu tax lépp lu jëf ji àndut ak sellal daanaka jëf ga ak bàyyi ga dañuy xaw a yem ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne rubba qaa'imin xadduhu min qiyaamihi as-sahr wa rubba saa'imin xadduhu min siyaamihi al-juu' wal atash rawaahu Ahmad baraana aji taxaw di naafila guddi te jëliwut ca taxawaay yu lu may ñàkk nelaw dong baraana kuy woor it
te dara toppiwu ko ca koor ga lu may xiif ak mar dong yàlla nañ ci la musal. moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ne koor kon yéemu rek ci bàyyi lekk bàyyi naan waaye koor mooy sa cër yépp woor. summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtari kon loolu dong du mooy koor isu ba saami maal jamaa lay silo fii sol majaa kon la mooy dëpp xadis boobu. waaye sell la nag dafa nekk ponk cosaan ci jëfe aji woor ndax lépp lu sellal amut lu ixlaas amul doo jëf de su ko nangu. ba ko ñetteel mooy as-sabru muñ ci jikkoy aji woor la bokk. kon koor dafay tàmmal bakkan doomu aadama daf koy tàmmal ak muñ xiif muñ aw mar muñ ay bànneex ngir ci lay mën a ñoŋale bakkan bi ba man ko néewal doole yi nga xam ne ñoo koy song di ay noonu yoo xam ne ñoo koy wëlbati di ko jëmale ci loo xam ne lu yàlla gërëmut la waaye ci lay mën a note ci la koy mën a note dëgg ba mën koo jàllu fu mu ko bëgg a jàlloo ci jëfandigal bàyyi jëfandigal ak bàyyi tere. moo tax yonent bi saa son doon sum shahra sabri wa thalathat ayyam min kulli shahri yudhibna wahra sadr bañ na ko ba weeru muñ la ko tudde foofu sax na nga woor weeru muñ wi ak ñetti fan ci weer wu nekk loolu dana dindi ñëggi xol dana dindi jax-jaxali xol. Biraas ak Tabraani yi ku ci ne nettali na xadisa boobu. kon muñ mooy ngànnaayal aji woor tey ci lay mën a nag dégge wala jële wax ji sunu Boroom waxoon ne innamaa yuwaffas saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab ñii woor day seen pay ga leen yàlla fay dara du ca manqué pay gu ma sëkk lay doon pay goo xam du ànd ak benn jafe-jafe du ànd ak benn rek la ëllëg dañ lañu koy jóor noonu rek. ba ko ñeenteel mooy at-tadhiya mooy nangoo def ay sacrifice mooy toggoo ay metit kon faawu aji woor ji nangoo sacrifier lekkam ak naanam ak yéegi-yéegi bakkanam rafet ak neex-neexi bakkanam noonu la ko def ci àlalam nangoo sacrifier alalam bu ñuy digle sadaxatul fitre askay murum koor wala muy asadaxa tatawuiya muy sarax yi nga xam ne ki mooy coobar yu di ko defal boppam lépp ngir sàkkub yool ci yàlla azza wa jalla te mbir moom mooy ay ahadis yu bare root na ci yoo xam ne yépp a wér bokk na ca wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne as-siyaamu wal quraanu yashfa'aani lil abdi yawm al qiyaama alxuraan ak koor ñoom ñaar ñëpp dañuy ràmm ab jaam ëllëg bis penc yaqulu siyaamu ay rabbi mana'tuhu ta'ama wa shahwata fa shaffi'ni fii wa yaqulu qur'aan ay rabbi mana'tuhu nawma fa shaffi'ni fii qaal fa yashfa'an rawaahu al imaam ahmad wa tabrani alxuraan day wax ne yow sunu borom koor day wax ne yow sunu borom kii day maa ko teewoon a lekk tee ko naan kon nag rekki waay tin ma ci moom alxuraan ne ko kii sunu borom kii de maa ko teewoon a nelaw guddi ngir di ma taxawee di ma naafila kon nag rekki waay tin ma ci moom sunu borom joxe leen ndigal ñu ràmm la ñoom ñaar kon koor nag faw nit ki nango ci toggoo ay sacrifice ci ay mbir yu bakkan bëgg ngir jaamoo ko yàlla subhanahu wa taala sacrifice sa bakkan nag ak sa alal ak sa lekk sa naan ak say bànneex dafa bokk ci jikkoy aji woor waaye bokk ci jikkoy kiy jihaat ci yoonu yàlla ndax mooy cosaanul ngañaay ci sa bakkan nit ki li fekk muntaam ngañaayal bakkanam muntaam ngañaayal ay noonam maanaam noonu lislaam yi faaw nga am victoire ci say bakkan door mën a victoire ci noonu lislaam yi koor nag am wàccuwaay bu màgg a màgg bu kawe
fa yàlla subhanahu wa taala ndax dafay jaadu ci jullit bi mu xam ko ngir màggu darajaam taxoon na Sëriñ Tuubaa mii sunu yaakaar daa ko waajal lool teru teem ci fànn yu bari am na xasida gu gàtt gum ci taarifoon ko ca Gabon ci terutel weeru koor doon ko gàttandoo ak di ko ca dalal di ko ci tatagal yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi muy xasida gu gàtt waaye xamle na ca biir darajay weeru koor xamle na ci ay njariñam xamle na ca it naka la ci jullit bi war a taxawe ak nan la ko war a jàppe ba mën a jot ci ngëneel yi nga xam ne moo dencu ci biir weeru koor wi mu tënk ci njalbeen gi lim ci namm ndax feeñal na ne mboolem xeeti gan yi am yépp gan gi mooy gi ci gën moo gën ci mboolem xeetu gan gu mën a am yaa xayra dayf yaa gën ci mboolem gan yi dafa tegtal kon borom dara ji ci màgg la wane nag gan la wax ne buy ñëw dafay indaale sëri ca mbégte dafay indaale sëri ci xéewal dafay indaale sëri ca ndollan jëme ko ci mboolem jullit ñépp nag tax nag mu dalal ko tatagal ko yaatal ko ne ko ñëw nga sa kër fekk nga fi say bokk fuñ la namme fuñ la soxlaa fuñ la yittewoo fuñ la bëggee wax ca li ca sës ne feeñal ca daraje weer wi wane ne gan la gu tedd gu ñuy dikkal at mu nekk waaye gan la gu yayoo tiraanga gu yayoo bernde waaye lañ koy berndeel doon ay misir doon leen waaye lañ koy berndeel mooy topp yàlla bernde topp yàlla la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xiira taati wa sadadi wane ne it gan la gu màgg fi yàlla subhanahu wa taala màggam googi nag ba ko waroom xam-xam yi xamee kilifa yi xam ko ñu baax ñépp xam ko dañoo maase màggal ko jox ko dayo bi ko yàlla jox subhanahu wa taala muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi màgg googi mu màgg nag mays na ko xamee ci juróomi yëf ci tënk ba ci njëkk mooy wàcce gi ci sunu Boroom wàcce alquranul karim te alquran mooy làmp bi nga xam walla jant bi nga xam ne ci la jaam bi di niitoo ci jullit bi niitoo mën a xam li koy jariñ àdduna xam li koy jariñ àllaaxira su xamee li koy jariñ mooy tax mu topp ko xam la koy lor moo tax mu moytu ko ci lay xàmmee la baax ak la lëndëm ci li baax ak li bon ci lay xàmmee li leer ak li lëndëm ci lay xàmmee li jub ak li dëng soo dee mu topp la baax bàyyi la bon topp la leer bàyyi la lëndëm topp la jub bàyyi la dëng shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinaatin minal hudaa wal furqaan ba ko ñaareel ci luñ mën a xamee màggaayu koor mooy ci la guddi gi laylatul xadr nekk di guddi gu màgg daraja gu kawe gu am solo goo xam ne ci weeru koor rekk la ko sunu Boroom jagleel genn guddi goo xam ne ku ko jaamu yàlla te sell bu ko sunu Boroom nangoo dana toll ak junni weer yoo jaamu yàlla gu sunu Boroom nangu te junni weer ñu koy natt ci juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer loolu ñépp amuñ tawfiix yi dund lu toll noonu waaye genn guddi képp nga màgg ko am ca tiyaabe mel ni ko dund loolu jaamu ko sunu Boroom nangu jaamu ko lépp new ñooyam sax waaye da ko ëpp la wax xayrun la wax laylatul xadr xayrun min alfi shahr kon da ko ëpp dafa gën junni weeri jaamu yàlla buñ nangu
kon guddi goo xam nag dana wuutu lu toll noonu ci aw yiw kon weer wam nekk day wane kon weer woowa weer la wu màgg wu am dayo wu tedd wu sell wu bari ngëneel moo la Sëñ Tuubaa naan yaa shahr rabbin karimin fii ka jaadalanaa bi laylatil xadri taatil fadli war raxadi yow weeru koor wi weeru sunu Boroom bu tedd wi ci sa biir la nu sunu Boroom defal xéewalu laylatul xadar guddi goo xam ne guddi xéewal la guddi ngëneel la taatil fadli war raxadi borom ngëneel la waaye borom xéewal la itam ba ko ñetteel ci liy tegtale ak màggaayam mooy wenn weer wi sunu Boroom yoonal farataal ñu woor ko ci diirub at mi donte weer yu màgg yeneen am na tabari lool it ci biir at mi muharram weer la wu màgg dul xijja weer la wu màgg dul xiada raja shaaban am ci yoo xam ne dafa bokk ci al ashurul xurum weer yoo xam ne naka jekk dafa amoon worma jiitu lislaam amoon màggaay jiitu lislaam am ci yoo xam ne sopp nañ ko woor lépp ku ko màng mbaa woor la ci ëpp waaye ànd ak loolu lépp nag cheikh ramadan képp la sunu Boroom farataal ci jaam bi mu woor ko diirub ci at mi yépp ba ko ñeenteel mooy am nag màgg lool fa yàlla subhanahu wa taala ak war ma ju réy ba tax dee fi ci ful jëfi jaam bi jëf ju mën a doon moo xam jëfi topp la moo xam jëfi mooy la dañ koy ful ndax weer yooyu màgg moo toll noonu lu ci waaye jëf suñu Boroom ful ko naa weeru koor mu jëf la xam mooy loo ko indil mu fulal la su dee lu baax mu ful su dee leneen mu ful mooy loo ko indil mu fulal la moo tax kon weeru promotion la boo xam ne weeru njëkkante la ci jëf-jëf ju baax doy na la ca tegtal rek ci ne ci war maam ne képp ki woor war amul benn ngantam mu dog ca ñaari weer a koy fay ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne soo dogee te mëtu da ngay tàmbaliwaat loolu benn la ci xeeti kafaare yi weer woo xam ne benn bisam ñaari weer yu koy fay ci yeneen weer te kon woo weer kon weer la wu màgg weer la wu tedd da ngay fay bis ba noppi door weer war a ñaari weer kon day war ne kon woo weer wu tàgg wu màgg la wu tedd la wu bari ngëneel la kon ku weeru koor tàbbi ndax suñu Boroom ni mu amee ci jamono yu tànn yu ñuy fuli jëf noonu la amee ci barab yu tànn yu ñuy ful jëf da nga dégg ne masjidul xaram soo fa jullee benn rakka muy jumaay Màkka rakkaam mu nekk dafay toll fukki junni rakka yooyu julli feneen bu dee masjidu nabawi yi mu jàkka yontu saa suñ ci Madina benn rakkaam di wecc junni rakka yooyu julli feneen su dee masjidul aqsa soo fa jullee benn rakka mu wuutu juróomi téeméer rakka yu julli feneen kon ëppale ga muy ëppale feneen ay daraja yi jaam yàlla mooy màggaayu barab ba tax te Tuubaa gii nag ca barab yooyu la ko suñu Boroom boole barab yi ñuy fule ay jëf da ca bokk Cheikh Abdul Xaadir daana nettali wax ne dafa mas a siyaar ji Cheikh Mahamadul Moustapha fekk ko njaareem fekk koor di jege si ñu ngi ko siyaaree bay tàggu ngir dellu ci la ko laaj fan nga bëgg a woore mu ne ko man de Tuubaa laa bëggoon a woore mu ne ko sa baay bu baax de newoon na lu baax baaxee na fu ne waaye Tuubaa la gën a sakkane lu baax baaxee na fu ne waaye Tuubaa la gën a sakkane te sëñ bi xaar nee na man lu sakkan dong lay wut man a bañu na ba kooru ngàtt nga sax du ko nangoo defee fenn fu dul Tuubaa kon barab la bu ñu fulee jëf kon su weeru ko tàbbee fekk la fu mel ni Tuubaa kon ñaari war ma daje na ci sa kaw kon ku ne war a fegu waaye yaa ca raw ku ne war a sàmm waaye yaa ca raw ndax subaa soo jëfee def na ko ful ñaari yoon def na ko ful ngir jamono ji nga ko defee muy koor dellu ko fulaat ngir barab bi nga ko defee kon lu mat a bàyyi xel la
muy weer woo xam ne juróomeel ba nag te bi ci mujj ci ci leeral ci li tegtal màggaay bi mooy weeru koor weer la wu bari barke bari yërmande bari njëgalu suñu borom ba tax saa bu tàbbee dañuy tëj bunti sawara yépp ràpp tëj bunti aljanna yépp afal jéng seytaane yi ba duñu mën a yàqal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir nit ki mën a jot ci boppam mën a dëgmal boroomam ba mën a màng yërmande xéewal gi am ci weer wi ni ko Sëriñ Tuubaa waxe wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu wa mutxifan li dawil ihsaani bis safadi wax ci mujj xasida gi nag moom naka lay taxawee ci tàbbik weeru koor te day jaadu lépp ñu roy ko ci jànge ko ci moom itam sunu kem kàttan inni uhibbuka hubba daati daa talabi min maliki fii ka isaadam bila awadi dama la bëgg lool yow weer ko ni ñuy bëgg a jëmm sa jëmm laa bëgg tey sàkk ci sama borom mu defal ma ci sa biir ak texe gu àndut ak ndëngte mooy kon ak texe aku jub mu nuy jàngal ci loolu ne ab jullit suy tàbbi ci weeru koor wan naa am pas-pas ak góor-góorlu suy génn ci weer yu génnaale ak texe waaye génnaale ak jub pas-pas wala war a muy suy tàbbi ci koor na am pas-pas su yéene suy génn ci koor génnaale ci ak texe waaye génnaale ci ak jub texe nag mooy nit ki am yërmande yàlla ak njëggalam ak mucc ci sawara te yonente bi sallallahu alayhi wasallam newoon na awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun minan naar ak njaal beenam mu fukki fan yu yëkk yi yërmande la fukki fan yi ci digg bi njëggal la fukki fan yu mujj ak gore la ci sawara kon ku tàbbi ci weeru koor te sàmmonteeg worma ji defe ko ni mu ware amaana muy jële ci texe googee texe gi Sëriñ Tuubaa di sàkku ci xasee suñu bon defal ko ci su dee ak njub nag li ëpp ci li gàllankoor nit ki ba dox diggam ak njub la ca ëpp ci bakkanam lay dellu bakkanam bi nga xam ne am maaratum bisu te Sëriñ Tuubaa neen nag bakkan amul benn jëng wala benn tënk bu ko mën a téye lu weesu xiifal ko saa bu jàmbi xiiflee boroomam ci koor mën naa dem ba nos ko war ko jëmali ko fu ko sob ci topp ndigal ak bàyyi tere ca not gam koy not moo tax suma mot laay la'allakum tattaquun kon jaadu na kon woo dogg gu ma sëkk ci buy tàbbi ci koor mu yéene bu ci génnaale ak texe waaye génnaale ak njub lay jàpp ndal lool nag mooy muy jiital ak tuub ngir royu ko Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa nee na moom waxtu nekk la muy dundale kooram mooy tuub daa tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi dikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi ñen ma dem borom tuub ci sa biir yow weeru koor la weesu lépp donte de musa def li ñuy tuub boole ko di tudd yàlla ak di ko sant ak di jàng alxuraan ngir jëm yàlla dong waaye mu génn ci mboolem lu ñu ko tere ak lépp luy bàkkaar doogu ci jëf lañ ko digal nañ ko digale ni ko wax ci njëlbéen gën a woor koor nag am ay àtte ak i teggin te dafa jaadu nit ci ab jullit lépp lu muy def mu xam lu cay àttab lislaam Sëriñ Tuubaa newoon na wax naa leen ne leen yàlla xaraamal na ci mépp mu kallaf muy jëf jenn jëfi diine te xamul njëkk lu ci àttab lislaam loolu dafa xaram xultu waxat xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi hukmi shar'i fiihi hada nasu dalilun xat'i ko war nañoo xam lan mooy woor suñu laajoon lan mooy koor mën nga ko tënk ci ñetti baat ci lu gàtt wax ne koor mooy nga bàyyi bànneexi biir ak bànneexi pëy li
li ko dale ci fenku fajar ba ba jant bi so te yéene ci jàmm yàlla ci tënk looloy koor bàyyi mboolem bànneexi biir ak bànneexi pëy li dali fenku fajar ba soog jant te yéene ci ak jàmm yàlla. ana kan la war na mépp mu kallaf képp ko xam ne mat na mu kallaf te amum xel te jot ci woote bi lislaam def naa woote bi lislaam fi ne ñépp ci jot waaye ku dundoon ba faatu te mus sa dégg mus sa yëg na am na yonent bu wàcc bu ñuy wax sayyidina Muhammad am na diine ju wàcc tudd lislaam xamu ko ci ba faatu kooku dara waru ko waaye loolu nag fi ne jamono weesu loolu mooy léegi ñépp xam nañ ne lislaam loo am la kon su fekkee ab jullit la man mukallaf te jot ci woote bi lislaam te amul benn ngant kooka la koor war ñu déggee ci lool ne kon warul gone waaye teewul gone su wooree koor ga dana wér warul ab dof ku texalu ko xelam te texle gam texalu xelam mooy tegu ko boppam sabab luwu ko kooku koor waru ko te bu wooree ci jooj jamono it koor ga du wér warul it koo xam ne jotul ci woote bi lislaam ba faatu ndax sunu Boroom moo ne wa maa kunna mu'addibiina hatta nab'atha rasula bala maa mbugal kenn day fekk man yebal sama ndaw ci moom bam xamal ko li mu bëgg li mu bañ ba noppi kon warul ci ki nga xam ne dafa day jigéen te gis baax it jamono jëm koy gis wala ki am doom li fekk la muy àndal seetagut koor warul leen dafay xaraam sax ci ñoom te bu ñu wooree koor ga du wér waaye war nañoo fay nag gannaaw bu ñu laabee jël ni ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na alayta isa xaadat al mar'atu lam tusalli wa lam tasum muttafaqun alayhi moo ndax du ne jigéen su gisee baax du julli te du woor du julli te du ko fay du woor waaye da koy fay kon ñuy li ci topp mooy maxsuuraat yi mooy ngant yi nga xam ne comme gaar koor wàcc la ba keroog ngay tàggu ko loola ba ci njëkk mooy almaradu shadid wéri diggu tar goo xam ne tee na laa mën a woor kooku daf am na sañ-sañu dog ci su fekkee docteur bu jullit bu am xam-xam da ko xamal ne ko soo wooree kat dana la jural jafe-jafe sàngam mbaa dana dolli sa wér de mbaa dana tax nga yéex a wér su boobaa nag am na sañ-sañu dog suñu boobu moo ne fa man kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar képp ci yéen koo xam ne am na ak wéradi wala mu ne ci tukki na jàppale idda kooram googee ba yeneen fan kon mooy tegtal ne kon ki wéradi kon wéradi goo xam ne tee na ko mën a wor am na sañ-sañu dog waaye saa su wéree nag da koy fay ba ko ñaareel mooy tukki ki ne ci tukki boo xam ne tukki bu dagan la mooy la ngay tukki la ngay doxi do ak mooy yàlla do ay caaxaan do am po te tukki bi mat masaafatul xasri mooy tukki bi nga sañ a wàññee julli nga xam lu néew néew dana mat juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar su boobaa am na sañ-sañu dog donte nag koor ga du ko lor donte su waree du loru teewut am na sañ-sañu dog xam nga tukki bu gudd moom tukki moom ba xasi sore rek ñaari du ñàkk ab coona am ca moo xam coono bu néew mbaa mu bari mooy la gën a not parce que fekkee coono boobu nag day néew te bu waree du ko wàññi dara nag subaa koor gaa gën moo tax suñu Boroom wa an tasuumu xayrun lakum su ngeen waroon nag moo gën ci yéen waaye am teewut am nga sañ-sañu dog ak xadis bi soxna Aysa nettali wax ne Xamsatu bnu Amrin al aslami yi dafa nekkoon ko bari lu mu daa wor masalan laaj yoon saas ne ko asuumu fi safar mu ne ko in shi'ta fa sum wa in shi'ta fa aftir da ko laaj ne ndax su may tukki damay woor wala damay dog mu ne ko su la neexee nga woor su la neexee nga dog
ba ko ñetteel mooy jigéen bu tollee ab diggante dagan na ci moom mu dog su fekkee ragal na lor ci jëmmam mbaa mu ragal lor ci lim àndal am na sañ-sañu sukkandiku ca lool dog waaye su demee ba man ko day fay. ba ko ñeenteel mooy nàmpal jigéen ji nàmpal te bu wooree du am soow mu doom ji nàmp te doom ji mën a gute lekk te amul ku ko nàmpalal amul menn pexe am na sañ-sañu dog waaye nag su demee bay fay moom day boole fay ak joxe mut. sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne inna Allah ta'ala wadaa anil musaafiri shatra salaati wa anil musaafiri wal xaamili wal murdi'i as-sawm yàlla wàññil na kiy tukki genn wàllu julleem waaye teggil na kiy tukki ak ki toll diggante ak ki nàmpal koor Ahmad ak Tirmisi ko ci na solo na xadis boobu. ba ko juróom mooy kibaru sinni ak mage ni ko su demee bàgg ci mage foo xam ne yaramam àttina na tut koor su wooree dana ko jural jafe-jafe am na sañ-sañu dog wottee kooram nga leneen mooy di joxe mudd saa bisu kër bu nekk natt lu mat kilo ci ceeb walla ci dugub jox ko ab miskin loolu mooy wuutu kooram su fekkee amut lu mu joxe nag da koy wàcc. Ibnu Abbas waxoon na yàlla na ko yàlla gërëm ne yàlla ko suñu boon dolli ngërëm ne ruqisa li sayxil kabiri an yaftura wa yatam an kulli yawmin miskinan wala xadaa alayhi nit ba àggee ci mage muy góor muy jigéen su boobaa am na sañ-sañu dog tey joxe miskin bu nekk ab mbudd bis bu nekk te fay du ko war. su dee fàtte am na ñaari farata moom koor ñaari farata rekk la ba jëkk mooy yéene ñaari mooy jàpp ci lépp luy waral dog bis bu ma sëkk li ko dal ci fenku fajar ba ci soog jant dal su ma ne bu ko la wësal boobu na ngeen lekk te naan ba keroo xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri soo demee ba leeru maanaam leeru fajar gi tàmbalee feeñ ci lëndëmu guddi gi loolu jublu ci alxayt wuñ gu weexe wuñ gu lëndëm wuñ gu ñuul mooy weexaayu suba geek lëndëmaayu guddi gi lañ ci misaal soo demee ba leeraayu fajar tàmbalee feeñ ci ñu lay guddi gi nga bàyyi nag lekk ak naan. sàttuñu nag ci koor yéene ji jonjoo ak jëf ji te xam nañ ne yeneen jëfi jaamu yàlla yi yéene ji ak jëf ji day jonjoo su dee julli yaa ngi yéene fi ngay bari kabaru xarmal su dee njàpp yaa ngi yéene fa ngay sëlmoo su dee leneen lu mu doon da jëf yéene ji ak jëf ji day jonjoo waaye bu dee ci koor nag moom yéene ji mën naa bañ jonjoo ak jëf ji suñ séentu weer ba ne weer waa nga ne rek mën ngaa fase foofu sa xam nga koor gi fajar lay tàmbale waaye mën ngaa fase foofu sa yéene jooju mën nga yéene ndoo weer wi yépp te yéene ji da lay doy ba kere weer wi dee du jar yeesal lu may dangaa dog ci diggante bi ngir ngànt sooy tàmbale waaye yeesal waaye fekkee li fekk dogu ko yéen ya nga yéenuñ ci guddi gu njëkk mën naa wéy kon daal waxtoom mooy guddi gi lépp waaye na jiitu fajar yéene ji kon gépp koor goo xam ne toftale ko dafa war rek génn yéen a mën na caa doy ni ko noonu bu fekkee dafa xëdd it ba tey xëdd wuutu na yéene ndax képp kuy xëdd rek dafa kooku dafa sawar kon moo tax kon xëdd dana wuutu yéene ndax yéene ci jëfi xol yi la bokk jëfi xol la te kiy xëdd fas na ne kon daa nar a wor bu dee maliki yi nag dañ cee charte yéene ji kon jiitu fajar rek ci bépp koor goo xam ne dafa maanaam moo xam koor farata la moo xam kooru nafila la ñu tegtaloo ci li Ahmad solo ak Ibnu Xabbaan jëli ci soxna Xafsa mu ne Yonent bi saasam waxoon na ne ku fanaanoowul yéeneem lu jiitu fajar fala siyaama la amul koor fanaanu maanaam koo xam ne yéen jiitul fajar rek amul koor Maalik yi ba tey dañu wax ne dafay war mu yeesal yéeneem saa bu dogee ngir ngànt soo wéri dee ba dog ci
wala ngay tukki dog ci wala jigéen gis baax dog ci suy tàmbaliwaat day war mu yeesal yéeneem waaye li fee nag dogg goomu nag yéen yu njëkk ji mooy wéy ba keroog koor gi di jeex. faratay ñaareel di mooy jàpp ci lépp luy waral dog tegtal mooy wakkuloo wës na boo jo ay jooju ma jàngoon léegi lekk leen te naan ba kero fajar di jot fajar di fenk. ay sunnaam ñett rekk la ba ci njëkk mooy xëdd sunna la. Buxaari yu ak Muslim ko ci solo na jëli ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka de leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. sopp nañ nag yeexe ko ba ci mujj guddi gi. saxaaba yi yonte saa su ñu ko dañu daa yeexe ba nga xam ne suñu xëddee diggante fi ñu xëddee ak julli jàng ñeent fukki aaya rek moo fay xaj. man nga ne juróom fukki aaya man nga ko natt ak juróom minute. ba ko ñaareel ci sunna yi mooy ta'jilul fitr mooy nga gaaw a dog ndax li yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa yazaalu naasu bi xayrin maa ajjalul fitr nit ñi duñ daj na ci aw ni yiw li fekk ñi ngi gaaw a dog ci bu jotee rawahul Buxaari yi wa Muslim. benn riwaay boo xam ne Buxaari yi Muslim solowuñ ko laa tasaalu ummati bi xayrin maa ajjalul fitra wa aqaru suxuur sama xeet duñ dañ di nekk ci yu li fekk ñi ngi gaaw a dog te yéex a xëdd. jëleen ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñ borom nee na inna ahabba ibaadi ajalahum fitra ki ma gënal ci sama jaam ñi ma gënal ci sama jaam mooy ñi ciy gën a gaaw a dog. Ahmad ak Tirmisi yi ko ci na solo na xadis boobu. ba ko ñetteel ci sunna yi mooy taqlilul kalaam lu mu baax nga néewal wax ju dagan. wax ju xaraam moom daa xaraam ci koor lu dul koor waaye wax ju dagan lañ ne nga néewal ko wax ju dagan nga néewal ko wax ju bari ju amul njariñ day sànk waxtu. da nga fexe booy wax la nga nar a waxee wax ju bari nga jàng ko alxuraan wala nga jàng ko xasida wala nga tudd ko yàlla wala def ko salaatu nabi mu nekk yiw woo xam ne suñu boobu rek mooy xam na muy toll. ndax bokk ci sunnee koor kon fekk saw làmmiñ ci xeeti neen wax ju ñaaw saaga xaste jëw rambaaj ak yu ni mel nga moytu ko baax a baax. am na it yu yàq koor bokk na yi ko yàq lekk ak naan moo xam yaa ko tey moo xam teyoo ko. soo juuboo lekk wala nga juubu naan koor ga yàq na waaye teewut da ngay wéyal koor ga àggale te fay nag bis war la ci su fekkee teyoo ko. su dee tey nag moom kafaara war ca. bokk na ci itam sëy dafa yàq koor. bokk na ci génne mani yu ak génnug mani yu du benn nag ixraajul mani yi ak xuróojul mani yi du benn. su ne xuróojul mani yi day tegtal ni loo teyut la. ci misaal da nga doon nelaw gént ba mu génn coow loolu sa koor dara rësi ko ci da ngay sangu rek àggale sa koor dara waru la. ixraaj nag yaa ko sabab lu moom yaa sabab la ba sa mani yu génn subaa da ngay boole fay ak kafaara. bokk na ci tam lépp lu àgg ci biir ak fu mën a jaar ba àgg ci biir bi dafa yàqu koor. lépp lu àgg ci boli gi tey lu yolom lu mel ni ndox wala meew wala lépp lu yolom su xasee àgg ci boli gi rek yàq na koor. parce que fekkee day lu dëgër nag soo mënee fexe ba génn ko dara warul la. bokk na ca tux cigarette ci ki koy def tux dafa yàq koor ak loo mën a tux nag dafa yàq koor. ni ko noonu xëcc ci say bakkan lu am xet gu am doole lu mel ni xeetu mànt nga xëcc ko ba mu dugg la dafay yàq koor. saxar cuuraay su la duggee day yàq koor. saxar cuuraay moo tax nañ koy moytu daal ci bëccëgu weeru koor su la duggee day yàq koor. waaye bu dee saxar su matt nag yàqul koor moom waaye saxar su cuuraay ak cóolaleel cin su la duggee day yàqu koor.
bokk na ci itam rotal sa yéene dem ba digg bëccëg nga yéene ne wóoratoo doonte lekkoo naanoo sa koor dog na. bokk na ci it looju ngir wàccu soo loojoo ba wàccu koor ga yàqu na. bokkut ak wàccu mu la not su fekkee wàccu mi moo la not moom soo ci wanaatu dara yàquwul, waaye su fekkee yaa sabul wàccu mi moom sa koor yàqu na. kon képp ku jëf lenn ci yooyu ma tudd te def nga di ci ak tey fay ak kafaara ca war, su dul ak tey nag àggal bis ba ak fay moo ca war. am na ay mustahabaat mu yi ñu sopp ci koor. bokk na ci yeñ ca sopp booy dog nga doge tàndarma dañ ko sopp, ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ida aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu baraka fa ida lam yajid tamran falma fa innahu tahur. nee na képp ci yéen kuy dog na doge tàndarma ndax bàkkee ngi ci, soo amul tàndarma na doge ndox ndax ndox lu laab la. Abu Dawud ak Tirmisi yi ku ci ne nattali na xadis boobu. bokk na ca li ñu sopp it ci koor suy dogee tàndarma na ko def lu tóol benn wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar ci misaal. wax nañu ne inna allaha witrun yuhibbul witra, yàlla dafa tóol ndax yàlla kenn képp la te dafa bëggit lu tóol. bokk na ci ñu soppit mooy ñaan ci waxtu dog, wala suñ mbokki ndaw ko ndaw duñ ko tal, waaye ñaan lu am solo la ci waxtu dog, ndax foofu dañ fay nangoo ñaan. tagg yàlla subhanahu wa taala ci kemtaal nam ko yayoo, sant xéewalam muy xéewalu teggil gi mu la teggil coona ba noppi na dencal la ca yool bu rëy rëy nga sant ci yàlla. Ibnu Abbas nee na radiyallahu anhu kaana nabiyu sallallahu alayhi wasallam isa aftara xaal allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. neen daana wax ne yow sun boom dañoo woor ngir sa jëm rek, ci sa wërsëg lanu doge, koy yàlla nag noo nangul nde yax ndax yaay kiy dégg te yaay ki xam. Tabraani yi nettali na xadis boobu. maam it dox ñaan Sëñ Tuubaa ci boppam nag defoon ci ñaan gu am solo, kon taalib bu nekk war na ko fexe mokkal te di ko jàng ci waxtu dog, ndax jéggalu yu am solo da ca nekk. hamdan liman aanani fa sumtu wa saaqali rizqan bihi aftartu falaka wahdaka ilahi sumtu summa bi xudratika qad aftartu falyaghfiran jamia ma qaddamtu ya ghafira dambi wa ma axartu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu anta ilahi la ilaha illa anta qini adabaka mujalla yawmal qiyamati bi jaahil Mustafa wa sallina alayhi summa sharifa. lu gàtt la fexe moo ko saaboo dogee nga wax ko. Abdullah ibn Umar nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam su basaan dog day wax ne dahaba dhama'u wabtalatil aruq wa thabatal ajru insha allahu taala. mar wa dem na, ñaq wa fendi na, te yool baa ngi fi des ko faw insha allah. Tabraani yi ak Xaakim ko ci ne nett na xadis boobu. bokk na yi ñu sopp ci weeru koor it bareel sag jaamu yàlla wala say jaamu yàlla, ni ki saraxe, rafetal jëmi ci say bokk, say jege ñaale, rafetal jëmi ci jirim yi, ci miskin yi, jokk bokk, defar ab diggante, defar mbokk, ak jépp jëfi yiw. bokk na ci taraawix yi ñuy def ci guddi yi muy naafile yi guddi yi, lu am solo la di ko defe ci jàkk yi, su fekkee jàkk yaa ngi di ko defe ci kër yi sa kem kàttan. ndax topp yàlla googu ci weeru koor dafa masiya muy daraja ak may yu kawe yoo xam ne da ko ëppalee mboolem yeneen weer yi ci des yépp. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam newoon na man xaama ramadaana imaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi. képp ku taxaw di naafile ci weeru koor ngir gëm ak fàggu tiyaaba jéggaleef ko la jiitu woon lépp ci ay bàkkaaram.
bokk na ci li'tikaaf di sunna su am solo ci fil asril awaaxir fukki fan yi mujj ci koor nga def ko ñu baax ñi dañ ko daan def dañ ko fonkoon lool moo tax ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam yooyu tax na daa gën a farlu ci xeeti jàmm yàlla yu wuute yu fasante ko rawatina nag ci fukk yi mujj ci koor kon yu yëpp yu am solo yoo xam ne lu mat a fonk la ci weeru koor am na yu ñu sib kii woor di ko def mos lu am caf ko mos yàbbiwaat yàqul koor waaye sib nañu ko bari wax ju bari ju amul benn njariñ ci koor dañ koo sib def garab gu am caf ko ci sa gémmiñ te ngante waralu ko dañ ko sib ci koor jëfandikoo pâte dentifrice dañ koo sib ci bëccëgu koor su ca dara rëccee nag ba àgg ca bëli ko moom koor ga day yàqu soo góorgóorloo ba loolu amu ci nag koor ga yàqut waaye def nga lu ñu sib ni ko noonu fo ak lépp lu amul njariñ ci wax ak ci jëf ni ko waxi bébbant waxi caaxaan xeeti théâtre yu amul njariñ yi nga xam ne bëgg a reeloo nit ñi rek la te amul njariñ yépp yu mat a moytu la ci koor te jàpp nañ ci koor la bokk ba da nga gis ne koor gi daanaka teel yépp ku ci da nga jëw sa sketch yoo xam ne moom ngay jagle ko di ko ci teg kon jëpp jëfi neen ak waxi neen daa mat a moytu ndax xadis boo xam ne man lam yada xawla zuuri wal amala bi falaysa lillahi xaaja fi ay yada taama wa sharaba képp ko bàyyiwul waxi neen ak jëfi neen yàlla amul soxla ci muy bàyyi kooram ak bàyyi lekkam ak naanam kon mooy bàyyi kooram maanaam koor gi amul njariñ la bëgg a wax di fekk bàyyi woo jëfi neen ak waxi neen koor gi amatul njariñ ndax koor gi lañ lu ci bàyyi lekk ak bàyyi naan yàlla soxlaatu sa koor Buxaari yu moo solo xadis boobu am na ay mubaaxaat mooy yu dagan yoo xam ne soo ko defee koor gi yàquwul wàññiwul dara ba ci njëkk mooy daganal nañ ci ki woor mu fegal boppam aw tàngoor walla mu mar ci sotti ndox ci boppam walla xëppoo ndox ci aw yaram walla gàllax ndiko walla sarax ndiko te bañ koo soril ndax ci jumhurul fuqaha ndax li Ahmad ak Malik solo ak Abu Dawud jël ci Abdurrahman ibn Awf am la Abdurrahman ibn Abi Bakar la jégalu Abdurrahman ibn Abi Bakar mu ne nettil na ko wax ca bokk na ci dama ko wax ne ko gis naa yonent bi saasam muy sotti ndox ci boppam te booba dafa woor benn aw mar waral ko wala aw tàngoor waral ko ceriñ su ko néew dagan na kon taal ci kilim mu sedd dagan na àtteeb loolu la yor kon lépp lu lay fegal aw tàngoor wala aw mar ci biiru koor dagan na ci lu mel noonu ba ko ñaareel mooy dagan na ci ki woor mu xëyee janaba gënul nag ndax ka xëyee janaba da ngay xam ne kooku julliwul suba dañu bëgg nga teel a sangu mën a julli suba waaye lañ julloo wax rek mooy donte janaba ja dem nga ba xëyee ko mooy yàqul koor ga dem nga ba mu naaj nga door a sangu xëyee janaba ji yàqu ci koor ga da ngay sangu rek fay war la dara warul la koor ga wér na ba ko ñetteel mooy dagan na ci ki woor lépp luñ munta moytu lu mel ni ki génn ci mbedd mi pënd bi bari ba solu ko yàqul koor lu mel ni weñ walla carax ba jàll yàqul koor kii liggéey ci machine wal su fekkee sungur sa da ko dugg ci lu mu sabub lu wut ba mu yëg ne dugg na ko yàqul koor saxaru su matt jigéen ñi ne ci waañ wi di togg saxaru su matt bi dugg ko yàqul koor say lor yi ngay wann walla sa fuuxtandiku nga wann ko yàqul koor ni ko noonu laal parfum ci sa yére it yàqul koor yépp dagan na wàññiwul dara ba ko ñeenteel mooy dagan na ci aji woor ji it mu socc ci mboolem bëccëg bi
dañ ca sartam bañ caa taqal nag ca socc ba dara lu am caf ko lu mën a àgg ca bëri ga la ca gën mooy mu doon bant bu wow ndax bant bu tooy dafay am ndox tam ndox moom mën naa yàqu koor ngir li yonent bi saa sama waxoon ne lawla an ashqa ala ummati la amatum bisiwaaki inda kulli salat bu doon a bañ a sonal sama xeet naa leen digal ñuy socc waxtu julli bu mën a doon Buxaari yu moo solo xadis ba ak ñaari nit lu moom bu dee teggi nii nag dañ koy tënk rek jaaxal ndax dafa mel ni kilifa yu jógee ci sëriñ bi agsi nañu te war nañoo joxe kàddu balaa ñu àgg ci waxtu taxawal jotaay bi bokk na ci teggin ya aji woor ji fekk ay cëram ci lépp lu yàlla xaraamal war naa damm ab gisam ba bañ caa xool lenn lu xaraam rawatina jàmbur bu jigéen ak yu ne demee fekk aw làmmiñam ci wax lu dul dëgg fekk ko ci jëw fekk ko ci ràmbaaj fekk ko ci saaga ak wax lu ñaaw ak lépp loo xam ne tegginuwul ni di koy génne ci làmmiñam war na ko moytu ci weeru koor war naa fekk it ab déggam ba du ci déglu xaram bu mu ci déglu jëw bu mu ci déglu wax ju ñaaw bu mu ci déglu musique bu mu ci déglu lenn loo xam ne da koy soxlaal walif tudd yàlla ak fàttaliku ko na téye ay tànkam ba bu mu ci dox mukk jëm ci lu xaram téye ay loxoom ba bu mu ci laal lu xaram cëram yépp ba cër yi jeex ba ci sam xel sax nga tënk ko fexe bañ cee xalaat yu suufee xalaat yu ko mën a jural alkande yooyu nag donte dafa xaraamoon naka jekk ci bis yépp ak guddi yépp waaye xaraam nga dafay gën a tar su dee ci weeru koor naka jekk lu xaraam la woon waaye su weeru koor ak seen nag xaraam nga dafay gën a tar ni ko noonu kon jëpp wax ak jëpp jëf joxan dafa wuuteeg sharia rek jëpp jëf joxan dafa dàqonteeg ibaada jaamu yàlla ak ruuxu gi dafay wàññi ab yoolam maanaam sax mu dem ba far sippi yool ba lépp far ndax wax naa njalbeen gi ne koor dara taxul ñu yoonal ko lu weesu yar bakkan yi ak jubbanti jikko yi defar ko yéwénal ko ak laabal xol yi ak setal ruux ak yaram ci mboolem xeeti mbewte yi nga xam ne mën naa juróom doomu aadama alkande ak mboolem njaxas yi nga xam ne bànneex bakkan da koy indil li suñu borom ne su ngeen wooroon day moo gën ci yéen wax ne as-sawmu lahu zaahirun wa baatin koor dafa am biir am biti zaahiruhu tarkul akli wa shurbi wa ma walahuma fi nnahaar wa baatinuhu as-sawmu an kulli ma yudxilu nnaar wa huwa al imsaaku nee na bitti koor may bàyyi lekk ak naan ak bànneex yu ni mel ci bëccëgu weeru koor may yi dog koor baatina muy biiram nag may woor ci lépp lu la mën a tàbbal sawara nga jàpp ca loola dal nekk wa siyaamul qalbi sawmuhu an kulli ma yuaddi ila naar min al aqaidi wal iyaatu billahi taala wa siyaamul lisaan sawmuhu an kulli ma yuaddi ila naar min al aqwal wal iyaatu billahi taala wa siyaamul jawaarihi sawmuhu an kulli ma yuaddi ila naar min al afaal wal iyaatu billahi taala mu ne kooru xol mooy nga woor ci lépp lu la ma tàbbal sawara ci xeeti pas-pas yi yàlla ñu ci yàlla musal kooru làmmiñ mooy woor ci lépp lu la ma tàbbal sawara ci xeeti wax yàlla ñu ci yàlla musal kooru xol nag mooy kooru cër yi
mooy nga war ci lépp loo ma tàbbal sawara ci xeeti jëf yàlla ñu ca la musal ne wal xalbu ya'taqid wal lisaanu yaqul wal jawaarihu tafaal xol day fas làmmiñ day wax cër yi dañuy jëf te ñett yooyu rek am pas-pas ak wax ak jëf rek am ci la jàmm bi am bu ci nekk war naa fexe ba sellal ko ba ci jël teeba tamit njaa jële bàkkaar mu ne wa futuurul xalbi tafakkuru saatin taadilu ibadati sanatin wal jawalaanu fi malakotillaahi wal fahmu anillah dogg xol bi nag xol bi boo ci wooree dogga mooy xalam ci yàlla aw waxtu te loolu dafay tolloog jaamu yàlla ak at ak nag di wëndeel sa xol fii malakotillaahi subhaanahu ak nag dégg yàlla xam ko bu dee doggug làmmiñ mooy tudd yàlla ak wax ju yiw ak wax xikma ak wëndeelu ci biir loola su dee doggu cër yi nag mooy wëndeelu ci ngërëmal yàlla subhanahu wa taala ak tënku ca bañ koo génn fenn la ñuy jeexale mooy li Cheikh Issa Lo waxoon bokk ci magi muridi Sëñ Tuubaa yi ndikki bu bëggee ngërëmal yàlla nu muy def alaa yaa rijaalallaahi quulu li mubtaghi wusulan ila mawlaakum kayfa yasna'u Sëñ Tuubaa ne ko xurujun min at-tadbiri bil ilmi wat tuqa wa tafwidu amrin lil ali wa tadarruu fa man farra lil mawla bi tafwidi amrihi ilayhi najaa min kulli ma yutawaqqa'u ila llahi la lil xalqi sir waltabis bihi mawaahibu fi darin tuxni wa tadfa'u mooy daal nga sa lépp looy jëf nga tegtal ko ci xam-xam teg ko ci xam-xam ak ragal yàlla joyal sa mbir jëmale ko ci yàlla tey toroxlu ci kanamam subhanahu wa taala te daw jëm ci yàlla te joyal say mbir yëpp jëme ko ci moom kon da nga mucc ci lépp luy alage nee na kon doxal jëm ci yàlla te bañ a dox jëm ci bindeef yi te sàkku ci moom yàlla nag ay may àdduna ak alaaxir yoo xam ne dalay jariñ te di la te dalay jariñ te di la fegal kon foofu la ñu tënk ndax waxtu yi wax nañ jeex na yàlla na sunu bopp boole dimbale boole defal tawfiq xiir nu ci njub te saxal nu ci te def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Mamor Mbakke ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne moom nga indi muy sawmu ramadaan ahkaamun wa adab ni nga indee tomb yi sax kawe na njort sunu njort ndax wax dëgg yàlla ñëw nga ci ponk yépp def nga benn muxaddima bu am solo boo xam ne ak laabire la nga jiital ko teg ko ci ay ayat ak ay hadis nga dugg nag ci biir waxtaan wi indil ñu lan mooy koor ak ay njariñam ba noppi tamit indil ñu kan la war ak kañ lay war ak ki mu war lan mooy faratay koor ak ay sunnaam yu nuy tere ci koor ak li koy yàq ak yi ni ci sopp ak yi nga xam ne dañ ko cee sib ak yi nga xam ne dañ koo daganal ci koor nga mujje bunt bu am solo te yaatal ko it muy ay tegginam mu bokk ci tomb yi muy teggini koor nga indi ci lu am solo mujjeel ñi tamit ay laabire ak ay xikma yu am solo yoo xam ne bàyyi ko na ci sëriñ bi ak lenn ci magi taalibe sëriñ bi kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ànd nga boobu daayira bi nga bokk it ci ñi nga xam ne ñooy def bayaan fii ci jumaay Tuuba waxtu wu nekk nga doon tamit kenn ci biir liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma kon yàlla nañu ko teewee at yu bari bari su ko defee dañuy jàll ci beneen ponk bi xam ngeen ne tey jii mooy bis bi njëkk ci weeru Ramadan liggéey bi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma di ko def ci ndigalul sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ci jiitu ci ay ñaanam jiitu ci ay jëfam ci ay barkelloom yoo xam ne dafay ñëw fii ci liggéey bi ngir mu jëm ci wàllu iftaar yi
waaye tamit waxtaan yi ñuy def tamit moom mooy yeble ngir ñu ubbi si ko. mu yebal rakkam Cheikh Mouhamadul Serigne Mamor Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ne dana koy teewal ci jataay yu am solo yu mel nii, waaye boole ko ak doomam di boroom xam-xam moom it koo xam ne it dafay taxaw lu mel nii fee ca académie mi nan di Serigne Cheikh Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa di boroom xam-xam di bindkat bu mag moom it ànd ak waajuram di rakki sëriñ bi di sëriñ Mamor Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Fadal ñu teewal fi Cheikh Mahamadul Muntaxa ngir ubbi liggéey bi. waaye tamit xam ngeen ne sunu kilifa di sëriñ Moustapha Mbàkke mu Cheikh Moussa Massamba at mu jot ba mu koy man moo daa teew fii di ubbi jataay bi. noonu tamit la fi yabale ay njabootam, waaye noonu la fiy jiitoo tamit ci jëfam ci at mu jot moom it ngir lu yéwénal liggéey bi. yabal na fi ay njabootam sëriñ Abdou Rassaax Mbakke mu Cheikh Moustapha Massamba ak sëriñ Basiiru Mbakke ak mbooloo mu bari mu ñu àndal. kon dañuy njëkkante ak waxtu bi jox kàddu gi sëriñ Mamor Mbakke mu Cheikh Amadou Fadal mu indi ay kàddu yu jóge ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. kon sëriñ bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما bokki jullit yi fi teew yépp bokki taalibe yi ñoo ngi jéggalu kàddu yi ci barab bii ñu nekk ak fii ñu toog ci biir jumaa ji ak ku tedd kii fi nekk te digal teg na ko. noonu nuyu mbooloo mi fi teew mépp di leen jotal ay kàddu yu gàtt yu bàyyi ko ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo nu fi yebal si ma ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim Mbacke doomam mu wax nañ ko teewal fii jotaay bu tedd bii santal ko mbooloo mi gërëm leen. mu wax ni mi ngi nuyu waa Muxaddamatul Xidma ci jiitul sëriñ Afiya Buso ci xalaat bu sell bii nga xam ni amal nañ ko ngir dundal weeru koor bi nga xam ni ñépp xam nañ fi ko sëriñ Tuubaa tegoon ci wormaal ak màggal ñu di ko dundal dundin wu sell ci ñaari yëf yi nga xam ni bu amee liñ bëgg ci weeru koor bi danañ ko am te moo di xam ne nii woore ak am lu ndoge bu ngoon jotee kon nee na mi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm yéen mboolem ñi aji ci jumaa ji waaye di nuyu ñi nga xam ni ñoo fi toogal Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Cheikh Massamba moom mi nga xam ni mooy borom jotaay bi moom lañ ko jagleel mu yebal fi waa këram sëriñ Abdou Rassaax ak ñi mu àndal ñëpp moom it di koo xam ni lii ñuy def ci biti muy bendeel nit ñi bendeel nit ñi ngir bëgg ñëpp am nañ doge kenn jiituwu ko ca ba am ci cër bii mu ci am te loolu bu amee dañuy wax ni laa xarwa ndax ku xam Cheikh Massamba xam ko ci bernde xam ko ci lépp ki ko fi nekkal bu wuutoo sëñ bi ci loolu kenn du ko nattab waaye mi ngi dellu sant bu baax a baax ki nga xam ni moo doon def waxtaanu tey wii ndax waxtaan wi boo ko dégloo ba mu jeex mooy li sëriñ bi waxoon bii
te def ko ijmaal moom la taqali fii ci jataay bi moom sëriñ Maam Moor mi doon def waxtaan wi la sëriñ bi waxoon bii ci kumte gi rek loolu la taqale ci waxtaanam lépp ba mu gën a leer nañ tax sëriñ bi ku ne xam ne amul jotub toog di wax ju yàgg waaye bu waxee la mu war a wax rek ñu leeral ko la mu ca bëgg a wax lépp mu leeral ko kon moom itam sëriñ baa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaan waaye di ñaanal mboolem ñi nga xam ñoo nar a topp ci ginnaawam ci bis yi di ñëw ngir amee jataay bii di ci xam ne koor di ci xam ne diine di ci xam ne taalu bi ngi leen ci sant bu baax di leen ñaanal mu àgg ci jàmm mu fekk ko ci jàmm te jàmm rek xew ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu wëlbati ko nag nee na di soññi mboolem taalibe yi daayira yi ak def ko ci lu baax yépp luñ man ñu jàpp ko ci lii nga xam ni moom la waa Moukhaddamatoul Khidma taxawal te mooy iftaar yi mooy ndogu yi ndax mbir la moo xam ne mii Yonent bi soññe na ko Sëriñ Tuubaa soññe na ko ñu góorgóorlu ci baax lu ci waay man nga xam ne sa bopp nga defal di ñaan nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la fi nekkal te nañ ko waxee woon ci woote bi weesu lépp lu mu ñaan ci moom suñu borom dana ko may nee na mi ngi ñaan suñu borom may nu ñu woor kooru jàmm amuk wér am kàttan am jàmm ami xéewal ba mun ko def ni ko suñu borom bëgg te am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañu koy def ci dëkkam nee na am na ci xel mu dal lool ndax Tuubaa gi ñu koy defee ak réew mi ñu koy defee te Sëriñ Tuubaa dëkk ci rawatina Tuubaa gi ñu koy defee rawatina fii ñu defee waxtaan wi rawatina fii ñu defee bernde yi nee na jàpp na ni képp ku fi teew lépp loo sàkku ci suñu borom sàkku ko ci Sëriñ Tuubaa suñu borom dana la ko defal nam la gën a noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñu teewe ko naka ni déwén te kenn bañ a manqué mi ngi ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gi Sëriñ Tuubaa dafa suñu borom dafa leen jàmm liñ yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci weer bi ñoom njabootu Sëriñ Tuubaa gi góor ak jigéen kilifa diine yi yéene ko liggéeyal lislaam ci weer wi ci ñëpp suñu borom defal leen ci lu ko seen jot kàddu yooyu da Sëriñ bi waxoon nañ ko jottali ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ bi kàddu yi matala na sëkk jot na sëkk jërëjëf yàlla nga yàgg teew te yàgg ñu fay fekk te sëriñ bi yàgg yónnee te suñu borom yàgg nangu jëf yi kon su ko defee dañuy fàttali ne képp koo xam ne bëgg ngaa joxe ab laaj bëgg ngaa yónnee ab laaj te teewoo ci jotaay bi mën nga ko yónnee ci numéro yi may joxe léegi nii muy 77 703 63 54 wala ci 77 678 57 66 wala 77 765 58 73 wala 77 072 94 76 numéro yooyu boo ci yónnee ab laaj danañ la toog incha allah ñu fàttali ne suba ci bu juróomi waxtu tegalee fanweeri minute danañu indi tomb bu am solo boo xam ne ñu ngi fas yéene waxtaan ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan ci buntu bi nga xam ne daf koo jagleel jàng alquran muy faslu fi tilaawati wa maa yataallaqu bihaa muy téere Masaalikul Jinaan buntu bi nga xam ne sëriñ bi daf ci leeral njariñu jàng alquran sëriñ Afiya Ahmad ñëw ko moo koy def suba incha allah kon ñu ngi leen di jox di daje kon suba ci waxtu yi di nuyu ak siyaare ñi ñu doon topp ci CNT TV wala télévision yi yëpp moo xam télévision la moo xam ne ak yi ci jox yëpp